أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه واغفر لي جميع ما عصيت في المال والآل واحسمني من المحاسن في المال والآل آمين يا رب العالمين barke Cheikhul Khadim mbokki Waarwi TV ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen ziare ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko amal tey jii ci Touba Xaayra ci daara yi soxna Aysatu Gaawaan bintu Cheikhul Khadim di jiital ci nuyoo bi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàlla na ko fi yàggal lool te wéral ko ba lim yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu defee ko na ma ko bëggee te nu ànd ko moom barki Cheikhul Khadim ñu ànd ak suñu jëwriñ sëñ Abo Ndiaye Muxaddamatul Kubra salaatu ala nabi ci jotaay boo xam ne da koo bëgg a seq ak tey ci kenn ci jàmbaar lislaam bi jàmbaar yoon wi di soxna maam Aysa Mbàkke moom sëriñ Moodu Faati Xari moom sëñ Masamba ñu gën koo miin ci soxna maam Aysa Mbàkke ahlu café mu fekkoo kenn ci moom di soxna Jaara Mbàkke di ànd ak moom ci liggéey bi ci waxtu wi nag ci saa su ne ñu ñaan suñu borom mu gën a dëppale seen ànd gi te gën ko yàggal te musal leen ci ndok ak seytaane ba liñ bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp ñu defee ko nañ ko bëggee sëriñ Demba Sey teew na ci jotaay bi salaatu ala nabi sallallahu ala muhammadin moom it di ànd ak sëriñ Abo Ndiaye Muxaddamatul Kubra di ko jàppale bu baax a baax ci liggéey bi rawatina bunt bi ñuy wax alfidaaw mooy képp koo xam ne yàlla dogal na suñu borom mi nga xam ne mooy dogal ab dogalam nga wàcc liggéey ci kuréel gi am na ay dog yu mag yoo xam ne moom mii moo ko farewoo di ko joxe ñu di ko yaatal ngir di ñaanal ki nga xam ne moo fi bàyyi ko waaye nag ci teewaayu directeur bu Waarwi TV muy Serigne Bachirou Sylla ñu xam ko ci pas-pas ak pastéef liggéeyu Sëñ Tuubaa rawatina ci wàllum technique ci mbooloo mi ñuy wax Miftaaxul Munaa Wasuul muy lënkale mbooleem takk rajo yi nga xam ne moo nekk ci Touba. waaye kenn ci Mamadou daayira ahlu café teewoon na ci jotaay bi muy soxna Jaara kon ñu ngi bàyyi kàddu gi foofu ak sëriñ Abo Ndiaye Kubra mu am ay laaj yoo xam ne bëgg na ko seq ak soxna maam Isa Mbàkke ahlu café ngir liggéey bi nga xam ne dañ ko ànd liggéey Sëñ Tuubaa rawatina soxna Jaaratullaahi ñu teewlu sëñ Abo Ndiaye bismillah allahumma salli ala sayyidina walana muhammadin saahibil kawsar wa sallim alayhi wa ala sahbihi waj'al bi jaay kulli ma sadri minikal jawhar ñoo ngi siyaare ñëpp ñu fi teew ci daara ji tedd ji nga xam ne alxuraanu karim rek moo tax soxna si sos ko tudde ko soxna ma Aysatu Gaawaan Mbàkke moom Seexul Xadiim radiyallaahu anhu loolu rek gëm na ne ko fi teg sa tànk rek su borom mën laa defal xéewal àddina ak alaaxira kon loolu moom lu yaakaaru la ñu fekk ko fi ak ni ko sëñ Cheikh Touré yëglee soxna ma Isa Mbàkke di moom sëñ Moodu Faati Xari Mbàkke radiyallaahu anhu moom sëñ Masamba Mbàkke moom soxna moom maam Mor Anta Sali Mbàkke kon googu càll la moom leer na moom ci lu wér yooyu kooku yàlla nag dañoo gëm na ñun yàlla ci boppam mooy bindeefam yi bindeef mu ko neex na mu ko bindee ba noppi xool la ko neex ci leer ak xiiwal ak yërmande ak mën a yaatal ak woote boo xam ne lépp day jëm ci lislaam loolu yàlla koy tànnal ku ko neex muy ci soxna yi muy ci góor ñi ñun nag suñ gëm-gëm ak suñ yaakaar ak liñ gis te gëm ko moom ku yàlla tànn la def ci moom ak leer ak yërmande ak njëggal loolu lañ gëm ndax njëggal gi fi moo ko mën a tënke mooy koo xamee ne mën ngaa seq sa jéego ak say waxtu sa lépp jox ko Sëñ Tuubaa war a dem ba sarsaas ya nga xamante ne ku ko tudd ko ci Sëñ Tuubaa bind xasaayit leeral ne képp ko fa teg sa tànk jéggal la àddina ak àlaaxira moom mu ci bopp mat ay junniy bakkan di leen fa yóbbu kooku moom wax dëgg yàlla ko ànd ak moom sam xel war naa dal sam xel itam war naa dal soxla war naa sedd war ngaa sant suñu borom itam nag yàlla nag mooy boole waaw bu loolu jàllee nag soxna si am na lu la bëggoon laaj rek nga sosoon daayira ahlu café bi ak bi nga koy sos na toogee ba yàgg rek nga toog ne rek ahlu café daal war naa koo sos te doxali ko nii daal loolu daal bëgg nañ ko wax ndax xamaguma ci lu leer dëgg nag damay dégg ci waxtaanu taalibe yi rek ñuy wax waaye boo na ko waxalee sa bopp moo doon dana xam moo doon gënoon tàmm daal insha allah waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Mbacke ni suñu yaakaar tey ak ëllëg dellu di yeesalaat bu baax sunu njëbbal ci Cheikh Massamba ni suñu buntu Serigne Touba di am mbégte bu baax ci jotaay bi di jotaay jaamu yàlla
jotaay dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bis boo xam bisum mbégte la ci man di ziar bu baax waa ahlu xasida di ziar bu baax Serigne Abo Ndiaye salaatu ala nabi di nuyu ñëpp rek gërëm ñëpp di am mbégte bu baax ci laaj bi ndax soo gisee ahlu café ñu sos ko man xam nga café gi Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi soxna Astu Gaawaan la ko rafaatale woon soxna Aysatu Gaawaan bintu Cheikh Ahmad Bamba ma yoroo ci keppaaram bi ma doonee gone nag benn bis rek mu woo ma romb ko daw rek mu woo ma booba juróom-ñeenti at laa am mun ma kee kan la ñu ne ko maam Isal mun wool ma ko xam nga ñu may daw xam nga dañu daan tere kees googa mun nekkoon na kaay dama koo soxla ma ñëw taxaw mi ngi taxaw ak soxna suñuy wax maam Xujja Job mu jàpp sama loxo bi ni ko Xujja Job maam Isal mii dama koo bëgg yàlla rek nag moo tax ma bëgg ko sama doomi xol la jàpp sama loxo yi raay fu nekk ba yàgg mu ne ma sax demal sax bu subaa nga teel a xëy si ma bindal ab téere te booba ma daw ma fanaan ci kër ga sax ndax maa ngi nekkoon maam Faat taw sëñ Modou Faat Xare mu nekk foofu ci kër sëñ Madoune Baccit mu taqaloo ko soxna Astu Gaawaan maam Faat nag moom moo ma yóbbu woon foofu ñu fay dem ak ñëw waaye ci maam Faat laa nekkoon waaye lu ci ëpp ci kër soxna Astu lañ ko daan def bi ma yeewoo suba teel booba 7 heures matin jot na ma dem boobu juróom-ñeenti at rek laa am waxuma ko kenn ma dem fekk ko ci néeg tabax ba amoon na néegu ñax bu mag ak néeg bu ñuy wax néeg tabax daw fanaan ci tabax nag moom dafa daan yendu rek ma dem fekk sukk ci bunt bi ni ko bàjjan mu ne kooku maam Isa ma ne ko mu ne ma excel sa téere ba de bind naa ko ba noppi ma egsi mu daal jël loxoom tedd ba teg ko fii ne ma danga koy takk fii de ba mu baax ba mu daar dana baaxa de demal ma daal di dem nëbb te ñëw téere ba ci morso bu wert daal di génn takk ko rek gone yëpp di ma yuxo foo jël téere bopp ma leen bàjjan Astu Gaawaan dee ma ko bindal waaye téere ba dama ko takk ba mu yàgg gisatuma ko xam nga yëfi gone rek soxna Astu Gaawaan at moom ci la wàccu liggéey waaw 83 80 waaw def naa côté yooyu daal la wàcc liggéey boobu man fu muy wàcc liggéey moom maa ngi am lan boobu daa xam naa duma mag noonu ndax sorewuta bi ma bindalee téere bi daal waaw léegi ma nekk noonu nag ba jóge fa yàlla dogal ma amee fukki at ak juróom-ñett ñu jox ma sama benn nijaay ma dem Njaareem dem sëyi foofa bi ma demee nag café gi rek moo nekk sama xel mi ndax moom café gi la ñu daan tàngaloo dañu ko séddaleloo ñu yóbbu kër sëñ Saliou ñu yóbbu kër sëñ Mourtala bu ñu xëyee daal kenn kon di nga yóbbu fenn ab termos kër ga tamit ku bëgg café fa nga koy tàngas toujours bana yaa ngi tàng da ngay tànk rek yóbbu di naan nga xam foofu leen tàmmee café ma toog ba mu yàgg man tey daal damay tàngal café yóbbu ko daaree kaamil def ko ajjee soxna Astu Gaawaan boobu maa ngi bottu sëñ Fallu sama taaw bi xam moom mi ngi judd 87 ma tàngal café jox ko ndey say sama rakk bi ni ko soo demee bàyyi ma soxna loo moom xam moo jiite woon daaree kaamil nga ne ko soxna maam Isa moo la ko jox bi mu demee nag café gi rëy ci moom ndax nee na booba moom café daa bariwul sax ñu koy segg mu ne man de man fii ku fi segg café di ko fi indi kooku fu mu jógee mu ne ko Touba la jógee nee na moo la jox café gi mu ne man de man fii mosuma gis ku fi indi café daaree kaamil gi kii de xam naa sëñ Touba koy liggéeyloo ma saxal ko nag dimanche bu jot ma segg café yóbbu dem na ba bàyyi ma soxna la doomu ji ma am moo koy tudd si dem na ba ku noonu ñu daan kuréel sëñ Tuba suñ ma tuddalee ba ngoon dañuy ñëw ànd ak kuréel googu ñu jàngal ma xasida waaw noonu laa foofu laa tàmbalee café gi ba mu yàgg koñ ba ma gis leen ñu yor ay tuuri café yooyu jég di daan def ku aaye ku aaye rek ñu dem ci sa kër tëgg feec ci naan café man de dinaa ci bokk waaye su ma ci bokkee damaa bëgg suñ këppee ñu def ko daayira Maam Jaara ndax xool naa fii daayira Maam Jaara amu fi ñu ne ma waa ma bokk ca ba mu jeexe xamay morom lañu woon man leen nag na man dañ koy def daayira Maam Jaara wala man du ma bokkaat ñenn ña nangu ñu ca des bañ continuer seen ña nangu ma yëkkati daayira Maam Jaara ñu dem ab dir ñëpp bàyyi ma xale yi toll nii nga xam maa leen doon jàngal si nit yi léegi su ma tàngalee café kenn du ko naan kenn du ñëw ma koy séddale waa koñ ci noonu foofu laa sosé daayira Ahlu Café bi Njaareem laa ko sosé ba yàlla dogal nag ma jógee Njaareem dem nañ fa Poroxaan sax ñaari yoon yóbbu na ndax koñ boobu am na at moo xam ab camion laa àbb jéeg jane woon kenn du bokk camion bi ku nekk ñun damay dem Poroxaan nga xam ne ab xeex sax mujj na fa am man leen na xale yi ma daan bokkal liggéey bi ñooy dem ñu dem Poroxaan bañ dem amuñu fuñ dal ñu dal ci école yi amuñu añ amuñu reer sama yaay moo mujj yor ab bool dem dugg ci dali di màjjal su ma jaalee ba ñëw ñu giiroo ko ma waaye may leen ci sama doom ci moom day nampal boobu maa ngi nampal Maam Jaara dama lay nettali mbir mi rek fi mu tàmbalee nga xam ne ni mu méttee ay carton lañ jëndoon di ca tëdd boobu ci xaaxam ba ci école ba booba
ñaari kilo café rek daal laa yóbbu woon Porokhane segg ko moom mën naan la jamono jooju yàlla dogal ñu ñibbisi waat bi ñibbisee waatee nag at moom ci laa ñëw Touba bi ma ñëwee Touba nag koñ bii man leen ndax daayira Maam Jaara am na fi ñun te man dama koy yëkkat te boobu Porokhane des na weer ma ne leen waaye il faut ñu màggale nag buñ màggalee ba ñëw door a taxawal daayira bi ma ànd ak ñoom luy ab bis ñu dem màggale boobu kaare lobbat faal yi moo am ñu dem màggale Porokhane ñëw daal di yëkkati daayira bi ma yëkkati daayira bi tudde ko nag Ahlou Café Touba waaye daayira Maam Jaara la lëkkale ñu tuddee ko Ahlou Café Touba base bi waaye daayira yi fi mu nekk international ci biir bi dem ni ngi ci téeméeri daayira juróom-ñett fukk waaw ci lañ nekk dem nañ ba gouvernement bi accordé ko ba wut am nañ ONC ba jot nañ agrément bi waaw Ahlou Café moom daanaka àdduna bépp ko xam ndax ONC la léegi waaw ci loolu nag ci laa xam daayira bi ma koy yaata nag avant ñuy am ONC boobu laa dem tàggu Alaaji Baar ni ko man damaa bëggoon a dem Mauritanie mosuma génn bitim réew waaye sama fédération daayira bi daj na Touba dama ko bëgg a génne waaw réew bitim mu ne ma loolu de moom baax na ma wax ko li ma def lépp mu ne ma yow de jàmbar nga moom na daa doon sama xel daal di may bindal lettre ni ma demal def ci liggéeyu soxna Maam Issa boobu ci biir réew bitim na ci ñëpp jàpp ma dem Mauritanie fa laa njëkk génn foofu nag ci laa gisee ak sëñ Sidi Mbacke mi mu ne naa ko bu ma dikkee naa ko jàllaleel message bi ndax Sarsara nit ñi mën koo xam ndax kenn xamagu ko bi ma ñëw ci laa ko wax Alaaji Baara mu ne foofu ñooñu de boole woon naa leen sëñ Fallum sëñ Mourtala waaye bu màggal jotee dama lay boole sëñ Fallum nga nekk ci ginnaawam ngeen dem màggale keroog gasoil bi ma def ci bis bi moo ma ko jox wax ma station bi ma koy jële ne ma dama jël ko ci station sàngam booba bis ba nit ku nekk ñeenti junni la joxe ñu naan nit ku nekk ñeenti junni kii de li mu am ci xaalis tey du ko wax ñeenti junni ñu naan man am na juróom-ñaar fukki ju nekk am na léegi coow lu mel ne ay ma dem sama mbokk yi ma àndoon ku ne naa ma lebal ma fukki ju nekk lebal ma li damay jënd bagage te fekk ñun lañ yoroon doyut sax far ba léegi bis yi ñu ngi fay fukki junne ak juróom te boobu ku ne ñeenti junne lañ la laajoon noonu daal la liggéey bi tamit soxna Asut Gaawaan na moo ma joxoon liggéey ndax man damay tëdd mu ne ma sama nekk Mbàkke man mbaa yaa ngi séddale café ki ma ne ko waaw mu ne ma léegi ko sédd dama koy feeñu de dama laaj ndax maa ngi séddale café bi ma ne ko waaw ak di feeñu ñeneen nit di leen yónnee ci man waaw te moom bàyyiwut doom ci kaw suuf man bu ma neexee man doomi soxna Asut Gaawaan la ndax moom ma jàppan ci loxo ni ma def naa la sama doomi xol te li mu gënoon a bëgg ci àdduna muy café gi man maa ko yoral man ñëpp am na ñu koy séddale woon man maa ko tasaare ci àdduna bépp te man tasaare gi ma koy tasaare ni mu yaatoo xam naa ne du sama jëmm ci ñàkk fu la ji borom ma ci jàppale ndax man ab réew mu ne wàcce naa fa 40 kilos café ci seen journée xasida yi ñu ak mbooloo ma koy séddale maa ko fa sos te duma ci sonn ba fi mu nekk maa ngi bëgg a dem Amérique Atlanta seen journée xasida bu mag boobu ñu ngi koy bëgg a def weer wi ñu jëm café gi maa ko fa séenee yóbbu te ñu koy séddalee nga fa te kuréelu Ahlou Café la loolu nag boo ko gisee xam nga ne borom bi ma ko doon sant moo ma ci jàppale ba ma egsi ci fii waaye bu doon sama jëmm ji rek duma ko man ndax jàmbaar amul ku ñu dimbalee am lu ci bari ndimbalu Sëñ Tuubaa la loolu nag moom moo waral Ahlou Café gi daal Sarsara gi loolu lépp daal loolu moo ko indi ci samay loxo ñooñu nag moom kenn mën koo doon seenub jàmmat sax seenub jàmmat waaye moo ne ma woon sama doomi xol nga te ba ma ko wax amoon na ay seede te kër ga ba fi mu nekk dama faa taxawaayu doom ndax màggal lu fa xew dañ may woo baas ba ñuy wax ci ko maa ko sasoo man suñuy màggal kër ga ma nekkoon fa laay màggal dinaa fa wàcce fukki kaam ak togg fa ay laax li mu gënoon a bëgg ma def ko bernde li ñu fay séddale tamit dañ may indi sama wàll xarit tabaski yi ñu koy jox nga xam ne ay njabootam ko waroon a séddoo dañ may indi sama wàll kon cër booba mi ma joxoon ñu ngi dox ba léegi waaw. man ni ma dégg wax ji bu ko neexoon moom mi jëmm ju baax ji su ko neexoon sax bu mësta gis soxna ay Maam Sarr bu ko mëstoon a gis sax ci sopp ko kese ni nga xëy noonu la ñuy soppi Seydina Ahmadu sax wala ñu soppi ko Sëñ Tuubaa mosoo koo teg bët ba noppi sopp ko noonu rek doxe ci moom xam ne bëggoon na café daana ci jëfandikoo ngam ci moom café noonu kese boo ko yaayoo sax mën na laa doomoo ci baatin loolu moom jàpp na ko lu wér gis na ni sa liggéey dañoo gis itam bu koor jotee nga mel ne sukkurus koor da nga ko yët Sëñ Muntaxa Mbàkke itam daa mel ne loolu bokk na ci saw doxin ma ne daa mel ne bokk na ci waaw xarit tabaski kon waaw bis boobu ñuy dagg carte ci la ñuy dajale wala xarit tabaski yi xarit tabaski laay yónnee waaye suukaru koor moom du ma ko yóbbu ndax ñun ñoo yor café gi ci kër Sëñ Tuubaa bi set ñaari saako la ñuy suukare moo tax suukar si yamale woowu xarit tabaski laay yóbbu bu ko defee itam bu ngeen demee Porokhane itam day mel ne foofu am ngeen fa ab wàccukaay bu ngeen fay wàcc ci kër soxna si la ci Porokhane itam
Porokhane moom mooy fi nga xam mooy fi nga xam mooy suñ xew wi gën a rëy àdduna bi ñuy def ci ñun Porokhane lañu xew ñun duñ ngénte duñ ceetal duñ def dara ñun sama gone yi ma yor sa dongay la ko say ñëpp ku ci xewle Porokhane lañ lay ceetalal soo amee doom Porokhane lañ koy ngéntee waaw ñu ci bari seen ceet léeg-léeg ñu am ñeenti seet léeg-léeg ñu am ñetti seet léeg-léeg ñu am ay seet boole ko ay ngénte ci kër Maam Jaara googu lañ koy def ñun suñu xew Porokhane la amuñu leneen lu ñuy woote lu passé liggéey Sëñ Tuubaa bi ñuy def xew àdduna yi lépp luñ ciy def deme ci ay ceet ak ngénte Porokhane lañ koy def am nañ fa juróom-ñetti kër yoo xam miiré nañ ko ba mu daj waaw te dem nañ sax ba xajatuñ fa ndax ñu ci bari ku ci mel ni ñoom jumaa ña nga ñoom ñëpp ku ci ne am nga sa kër ba tabax ko waaye teewut ci fédération bi lañ bokk ndax xam nga téeméeri daayira ak nangam neexuñu boole ci benn jotaay waaw. ci loolu nag sax ñun wax dëgg yàlla xamoon ne Porokhane sax noonu nga fa liggéeyee daanaa ko dégg ci rajo yeeg sag dem ak yu dem noonu rek ak mbooloo mi nin toll waaye nag li nga xam ne moo ci gën a dal suñu xel mooy ni Porokhane demee ak ñun ñi nga xam ne daayira salaatu ala nabi lañ yore ca daayira tudd ma xaddu ko salaatul busra danoo toog daal sunum xel sax ci yow dàkk rek mënu cee jógee bi ma ko soxna Juma waxee ak seen Seex Touré mi mu mat atun la moo xam ne daana la woo ñuy jokkoo waaye suñu borom dogal ci koor gii lan jekk-jekk nag mu ñëw seet si la ngir jëm yàlla ndax dem naa ba mënatuma demoon foo nekk ci àdduna naa fa toog yow wax naa ko seen Seex Touré mi ndax liggéey bi ngay liggéey yëg gën ci am ci la ñëw ko Sëñ Tuubaa bi ma yëgal na kët am na yëg-yëg goo xamante ne ndax daayira bi ñu yor ci soxna jaar yi bu sëri biñ ko seetee li ci nekk ci mbooloo def naa mën na 2 junni yoo xam ne ñu ngi liggéey soxna jaar bu ci salaatu ala nabi ma toog ba yàgg ma ne kon kat daayira bi dana wut benn waar woo xam ne waar woo dañ la koy sase nga féetewoo ko ñu tuddee ko sàqum leeri salaatu ala nabi mu soxna jaar bu sàq moom lépp ay leer la salaatu ala nabi ñu xool yow rek lañ ko mën a cërale ci kaw suuf ndax gisuñu kenn koo xamante ne mën naa yor kuur wala mu yor lu ñuy dëbb wala yu demee noonu ku dul yow ci kaw suuf ci soxna yi dama ko gisu ci dégguma ko itam loola doon lu dëgg ci ñun ñu yëg ko suñu yaram te loolu nag laa ànd seen Seex Touré mi ñëw ba yëgal la ko sa xol sedd ci lool itam nga daal xol bu sedd mën te weesu lii nga ma wax kat rëy na ci man ca doy na ma sëkk itam daal ne ma kon dama lay waat leneen ndogo nga ñëw ndogoo fi gannaaw suba bu ko defee Sëñ Abdou Dieye ñoom kilifa yi nga xam ne ñoo nekk sa gannaaw di jàppale ci liggéey bi ñu teewee waxtaan wi kon ñëwee ndogo la tubaarkàlla man xaw moon sax ndogo noonu la demee ko Sëñ Tuubaa ndekk ndogo Sëñ Tuubaa yaa ko sos foofa loolu beneen laaj la boo xamante ne faaw da nga ci desuwaat itam ci biir ndogo loolu itam ñoom Sëñ Abdou Lahad nga jël kàddu wax ne la lu gën a rëy ci yow lii gisoo ko lu toll ne sàqum soxna jaar bu radiyallaahu taala di leeru salaatu ala nabi ñu cëral la ko loolu ko gën a rëy amul ci kaw suuf mooy la sab cër la boo xam ne man damaa yaakaar ne sama xalaat bopp ca kaw la jóge wàcc suuf li ma la ko wax léegi jagle suñu borom ci ko mbindeef mu bind ba noppi seet lu ko neex mu def ko ci mbindeef moomee man noonu rek laa jàpp ne soxna Sëñ Mat moo la tànni noonu laa ko gisee ci it maanaam yaakaar naa loolu kenn ku mën a weddi itam waaw ci loolu laa waxtaan Sëñ Abdoulaye Dieye ñoom Sëñ Abdou Lahad Dieye ñoom ak ñu nekkoon ci gannaam ñëpp ñu ànd rafetlu liggéey boobee ba tax na waa kii sax ñu ngi lay nuyu dem naa deqale bu yàggut ñu defoon siyaara bu yaatoo yaatu ànd seen Seex Touré mi nga daan ñuy booleeg waa dëkk ba Cilmaxa sëñ Moon Njaay ñoom joxe nañ fa addiye tàng kafe gépp ñoo ko tàngal ànd soxna na koy géey ñoom waaw faama géey kon waaw rafetaay ba rafet na ci loolu daal lan ànd ci loolu daal lan gis ne kon sàq mi moom jox nañ la ko biñ la ko joxee ne laaj ban ma laajoon ne ma nu nuy doxale sàq mi dama leen sàq mi kat moom kuréel bu ne rek dañuy tànn jëriñ ëkk sa sës képp ko aju ci sa gan ci jëriñ yooyee lu waaye liggéey weer dee ci salaatu ala nabi gu la neex nga ñëw ne ko liggéey naa junni wala 2 junni lu waaye liggéey ci lim jox ko jëriñ ja di ko dajale bu weer dee mu xam ne am na nangam bu demee nag ba nga xëy loolu mu doon koy dajale mu am fu mu féete bu ñu demee ba xëy nag màggalu Porokhane moom Sëñ Muntaxa yal na yàlla guddal fan wéral ko dem na ba yëgle nag màggal jàpp na ko bi sàngam nag jëlaat beneen Pastef boo xamante ne liggéey boobu dañ koy liggéeyal soxna jaar bu sut salaatu ala nabi bu ñu demee bay jébbale addiya ji nga xam ne ci wàllu amu àddina la ne ko nii la toll ngeen yëgalaa ne ko salaatu ala nabi yi liggéey maam soxna jaar itam bu sut radiyallahu anhu mooy itam nii la toll
nga xëy ñaar yëpp la ñuy jébbalewaale sëñ Muntaxa loolu it ngeen rafetlu ko rafetlu gu wér-wér bi ci waxtaanee si Abdoulaye ne ñoom kilifa yi ma tudd milliard ne leen milliard xam naa yombut ndaxte ci weñ ndax téeméeri junni ba fukki yoon mooy benn million. benn million boo nga def ko junni yoon doog am milliard ñoom sëñ Abdoulaye Dieng ne ma xamal Abdoulaye ñoom ne ma ay milliards dañuy liggéey ba mu daanoo rek sama yaram yëg na ne lu war a mën a nekk la waaw lu mën a nekk la ndax benn nit rek bu doon liggéey ñetti junni bu weer dee ma million waaw ma ngoog kon nag loolu boo seetee kuréel waaw loolu nag boo seetee ñaata kuréel téeméeri kuréel ak juróom-ñett fukk loolu moom ay milliards lay doon moom loolu nag bu amee muy loo kenn mësul gis ci Sénégal wala ci àddina wala ci murid rawatina murid boo xam ne soxna la kon ab cër rek la boo xamante ne ñoo ngi la ci man ñi ko indi ci yow ñun ñii ñëw andi ko ci yow ñoo ngi lay siyaare di la bëggee di la ñaanal ci yëpp waxtu te di la bàyyi xel ci yëpp waxtu bëgg nga bàyyi ñu xel ñu bokk ci biir kër gi ngir jëm yàlla tabaaraka wa taala laaj bi ma ciy doon rek mooy ndogul Sëñ Tuubaa kër Sëñ Tuubaa googu kañ nga fa njëkk a ndogoo def ndogu la. waaw jërëjëf sëñ Abo laaj boobu tamit lu am solo lu mat a leeral la ndax suñu gisee ndogu yi rek duñ xam nu mu demee kon day mat a leeral ndax ci jamonoy sëñ Sidi Moxtaar xam na yàlla yokki leeral dama mas a jógee Daara Musi ñu tolloog jumaa ji dog jot ma jaar fe suma fi ndog moom sëñ Alaaji ana ndogul sëñ Alaaji Mbàkke yàlla na ko yàlla yaram mun ma ñun de mu xaadimaatu xidma dañuy ñaanati café te léegi la sax da café gi day guddee cafeteeru café la ñuy may man ne ko lii de jaay kër sëñ Tuubaa gi de wurta ñuule nii kenn ku ne lal sa ëtt ba mu daj kër sëñ Tuubaa gi mel nii ci suba ga waa yokkub jumaa ji yokk ba fedd na le xam maa leen daan yóbbul laax ak café ñoom ñu yónnee naa leen indi ndog ma rombaat sëñ Alaaji dem yóbbu jumaa ja ndog lu toll ni palaat ba toll ni ànd ak kenn fat jaay ma romb ko mu ne ma waaw yow yaa ngi ñuy rombaat bàyyi sa kër maam ku mel ni nga rombaat ma dem jumaa ji jaaroo fi sax ma ñu café man ko sëñ Alaaji loolu maa ngi koy jég waaye suba loolu dina jeex fii ci kër sëñ Tuubaa ci suba ga palaat ba toll ni ba ma yor ma def ko ñaar daan nañ ñëw ba toll foofu ne yéen continué leen jumaa ja man maag sëñ Alaaji ñu lal fii ci buntu kër gi ci buntu néegam bi noonu ñu lal ndog ak ñi fa nekkoon ma toog nag ci laa xalaate nag ma ne comme ñun fédération bi daayira yu mag la te maa woote réunion bés bu set ñu sas kenn ci laa ko wax Abdoulaye mu ne ma léegi kon nañu woote réunion bi ñu wootee réunion ñu ne kon bés bu set na kenn indi ndog kii indi kër sëñ Tuubaa kii indi jumaa ji ñu def ko ba koor ge bëgg a xaaj waa kër sëñ Tuubaa gi leen ñoom it amut ñu ndog foofu ña fa nekk di ndog ñu daal di sosaat yeneen jëwril muy ñetti kuréel muy juróom-ñeent fukki daayira moom lañ jël ni leen léegi bis bu set na kenn yóbbu fenn ñu continué ko di ko lool ci ëttub suuf boobu ci ëttu suuf boobu sëñ Muntaxa ndugoo ko fi xam nga sëñ Sidi Moxtaar fi daaw fi nekk léegi ñu di ko def ba benn bis Atou Diagne léegi dafa maa bëgg indi ndogu Touba bi mu daan def ma ne ndogu Touba bi xajut ci ëtt bi kon léegi naa dem ca pale ba ñu defat ca ginnaaw loolu fa ay mat laay mel ne ay darab yu weex taal ba mu daj Atou daal di ñëw indi kii bi ñu togg yu bari li mu indi woon ma indi lu ko duubal ca xam nga ñoom dañ koy def direct ci kii bi internet bi mu ni ma man ci sooba te nit ñaa ngi may félicité ni ma ba nga dalee def ndogu Touba ba léegi bii moo ci réussir bii moo ci jàll bis boobu la Atou fasanteeg man couleur sax ni ma yàlla na ko yàlla yërëm ñaanatuma def lenn ci àdduna te ànduma ko ak yow man yaay sama jigéen noonu tax man ñun loolu moo ñu boole Hizbut Tarqiyyah sax ñu lëkkaloo bi ndogu loolu jeex ñu delluwaat ci ëttu suuf ba di ko def ba sëñ Sidi Moxtaar wàccu bu liggéey xam nga sëñ Muntaxa daal di ñëw léegi ni moom fii lay woore ci kër gi Hizbut Tarqiyyah ñëw ñu jox leen njàng xasit mun kon na ngeen ànd ak ñoom di def na ngeen daan def waaw sëñ si Abdoulaye def ne ma sëñ bi nee na ngeen dem ca pale ba comme jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi du kii te yéen foofu ngeen war a féete góor ñi féete fii ci lañ demee ca pale ba nag di ko def noonu ba ndog yi daal noonu daal la tàmbalee ba gis nga ko ni mu toll ñetti daayira daan waaye léeg-léeg daan nañ xëy fukki daayira sax aaye ndax danañ xëy juróomi daayira indi doon ndogu fii juróom indi fee ñett indi jumaa ci waaw ndax daayira yi bari na bari koo xam nga léegi mën na tutoon juróom-ñeent fukki daayira ndax ëpp na am na ñeneen ñoo xam ne yoruñu daayira waaye dañuy membre individuel yi la yoo xam ne dañuy barkeel ndax waa Louga dañuy togg si waa dëkk àll yi dañuy togg si waa Mbour dañuy togg si waa Dakar am na fa ñëw ñuy togg si noonu la ñu sëñ Tuubaa defal ba léegi booba xaaju saako suukar lañ daan suukar waaye ren ci bis bu set ñaari saako la ñuy suukar ba koor gi jeex café gi li wër jumaa ji foofu yëpp bis bu set ñaari saako ak ñaar fukki kilo café ba koor gi jeex noonu lañ ko jàppoo ba koor gi jeex waaw Magal Touba tamit naka noonu
ay tonni suukar la ñuy wàcc kër Sëñ Abdou Lahad di ko bu màggal ga des na 15 jours la ñuy tàmbali di segg di séddale li wër jumaa ji buñu demee ba màggal gën a jub si ba site yeeg délégation yi ñu kenn ku ne ñu xam fu ñu la dalal ñu jël ay commission yoo xam ne kenn ku ne la yaa féete béréb sàngam ak commission yoo xam ne ñoom dañuy segg rek 24 sur 24 du taal bi du fay guddeeg bëccëg ñu segg ba sonn rek dem noppal ñeneen ñëw segg ñiy séddale tamit amul noppal ba màggal Tuubaa jeex ba am une semaine léegi dama ne suukar si ñuy suukare fu Angleterre ñoo koy jënd léegi ñoo ma koy indil daanaka daal lépp daal dañoo tiim rek waaye laalu ñu te daan bu njëkk maa jaala lu ne dañ ko daan def ren ji damaa yónnee si Muntaxa ni ko suukar si li ñuy suukare daa bari mënu ma nee ko na maa jaale nee ko moom li muy suukar kenn mënu ko jox nañ ko jox ab lim nañ ko jox ma ne ko sëñ Cheikh nee ko lim boobu defaat nañ ko addee na bàyyi ñu maa jaale suukar sos jëluma ko sax ba léegi mu naan soxna maam sa li muy def kenn mënu koo jox suukar nañ dem maa jaale daal di tudd ab lim nañ ma ko ma ne ko léegi ma waxtaan ak ñoom plan ne suukar si dañ koo joxaat sëñ bi addee te bañ koo jël ñu ne ma noonu de moo gën ñu ne kon defaat nañ ko addee waaw waaye suukar si manqué wul ba ni koor gi jeexee waaw. ñoo ngi sant bu baax bu ko defee xam nga ñoom daayira bi daayira Moukhaddamatoul Khidma ci Jasaatul Bustaar bi nga xam moo la siyaare si tey bi ma ko sosee léegi fukki at la toll ci Jannatu Mahwa maanaam dañ doon dox ba yàgg na ñu dem ay at dem Sëñ Muntaxa laaj ko ndigal itam nag ànd koog Sëñ Fallu Mbàkke moom Sëñ Moussa Bassirou ba mboole moom Sëñ Moustahine moom Sëñ Moussa ban àgg sëñ boo yëgal ko li nga xamante noonu lañ bëgg a doxee ndax booba damaa ko toog ba yàgg ma xalaat ne soxna si nañ ko bëggoon liggéey ci salaatu ala nabi fanweeri at ak ñett yi mu dund may naa wut fanweeri kuréel ak ñi fanweeri taalibe ak ñett muy benn kuréel ba ma am ci fanweer ak ñett bu ko defee kuréel bu ne ñaar ñoo koy jiite jigéen mën na koo jiite góor mën na koo jiite ñaari jigéen mën na koo jiite ku nekk fii Ndakaaru ak ku nekk Dakar Touba mën nañ koo jiite ba tey ànd ko waaye ñaari koy jiite ngir soññi fanweer ak benn ci kuréel bu ne bu ko defee bu matee fanweeri kuréel ñett ba fanweer ak ñett day nekk junniy taalibe ak juróom-ñett fukk juróom-ñeent bu ko defee weer wu jot ku ne dana liggéey ci salaatu ala nabi benn yoon nga koy liggéey junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk loolu nag junni 1440 yooyu boo ko seetee dafa lay jox 24 heures yi loolu moo ci nekk ci minute moo tax ma jël loolee bu ko defee nag léegi benn kuréel fanweeri kuréel ñett laa laajoon Sëñ Muntaxa waaye damaa dem ba yàgg ma matal mu teel a mat ma laajaat ñaareel bi ma nag kon gannaaw soxla day dox ci ñett naa ko def fan ñetti kuréel man téeméeri kuréel yu manqué benn lay doon ñu toll jamono ji def naa fukki kuréel rek moo ma ko manqué ma matal loolee loolu nag bi jenn jëmm ju ne bu fekkee ne dafa def 1440 benn yoon ci weer wu ne benn yoon soxna si day am juróomi million yu manqué ñetti téeméeri junni ba manqué nag laa wax sëñ Demba Sëy yi ma ne ko ñetti téeméeri junni yi manqué dañu ko yeneen taaliba yoo xam ne dañuy jaayante kenn ku ne seet la muy mën a liggéey ci weer yi ba man ñetti téeméeri junni nga xam weer wu jot soxna si liggéey am juróomi million mu tudde ko teenub leeri salaatu ala nabi sëñ Demba Sëy moo yor teenub leeri salaatu ala nabi mii sëñ Demba Sëy moo ko jiite nga xam ne bu li àggee weer wu jot soxna si am juróomi million ba loolu nappee nag laa daa da xalaat nag kon fan la lan moo ci war a dolli ko nag ñu ne sàq mi moo ci dolli ko nag moo tax ñëw tey jébbalu la sàq soxna jaar bu su fa sàq mi ne du fees te bu soobee yàlla mën nañ cee ñalag mën nañ cee jëf ci rëy kii lu ne mën nañ ko ci waa man de laaxu soow ak lu ne mën nañ ko cee defa lépp mën nañ ko cee def daal du fees moo tax ñu ñëwoon tey ñu ñëwoon ci jamono jébbal sàq mi ci xam ne sàq bi yow rek yaa ko mën a attan ndax ba dee ñun ñii wër na ma fukki téeméeri kuréel juróom-ñett fukk mën ma ko am yaakaar naa ko boobu dana jafe réew mi ak bitim réew loola tax ñu jébbale liggéey boobee am na ku ñuy wax soxna Bintu Sarr yaa ko jàngal ci njaareem ba mokkal alxuraan mi ngi daara El Hadj Cheikh Ndindi waaw maam Bintu Sarr la tudd mbokkum kii la de waa saareen gi si Mbay Sarr yaa na Mbàkke la waa njaareem la de waaw moo ñëwoon na ba sama kër ñuy waxtaan ba mu samp benn kuréel boo xam ne fanweer ak ñett la fan yii nee na ma am na fanweer ak ñett yoo xam ne ñëpp soxna jaar bu sa leen tudd waaw ma ne ko nag moo demee ca soxna si itam waaw moom la waaw
ma ne ko nag kon loolu dana ma bégloo ba tey turandoo soxna Jaara Buso yi dugg ci liggéey bi ñoom ñëpp bu ko defee ñu xam ne nangami soxna Jaara Buso weeru jot ku ne junne 1440 ngay liggéey benn yoon rek mooy doon taxawaay soxna Jaara yi bu ko defee ci fanweeri ñett yooyu ma taxawaloon itam am na kuréel yoo xam ne bu seet ku ne liggéey junne bu ku ne liggéey junne weeru itam million lay doon ba tey loolu am na ci biir itam waaw xamul ni toll waa kay jërëjëf waaw am nay milliards daal am nay milliards daal waaw am nay milliards rek am nay milliards waaw kay jërëjëf ndax boo taxee nag fukki kër téeméeri kër ak juróom-ñett fukk liggéey na nangam milliards moo xam ne loolu wér na te loolu rek a am te moom daf laa xàmmee ci dox jëm ci sëñ bi waaw nga kay na yaatu waa kay na yaatu bu baax incha allah kon suñu seextu loolu laa ci doon sànni xanaa lu amoon loo ci laajaata ci jataay bi wala soxna Jaara Buso loo ci dolli soxna Jaara bu baax mi loo ci seede soxna si yaa mën a seede moom da nga ànd soxna ci liggéey bi kon nag mënta ñàkk waaw macha allah waaw soxna si de moom neex naa seere moom waaw ndax li moom ci lii rek la jëm waaw ci la dëgg ma jëm liggéey sëñ bi rek jàng ak jàngale rek ak dox ci yoonu sëñ Touba ci la nekk te comme nekk tamit ci loolu lay woo saa yeewoo waaw chaque jour ci la nekk jàngale ak def lu baax wax lu baax ci loolu la nekk chaque jour ñu ngi koy ñaanal bu baax rek fan gudd ak wér Seexul Xaadim sànn gi de ñaanal soxna si rek yàlla yàggal ko lool ndax wax dëgg yàlla sedd na xol képp koo xam ne mi liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Tuubaa nag defar nit ñi ci la bokk te moom defar na nit ñi soxna si ngay wax ni moom kooku gis rek ku mu dem rek ko xam ne defaru na ci lépp moom mii moom nag yàgg naa ko xam daje nañ ko sëñ Saliou ab siyaar boo xam ne nit ña fa daje woon loolu yàgg na ndar yi daje nañ fa ci buntu waaw salaamaaleykum bi rabbi waaw loolu waaw loolu fàttewuma ko waaw wax dëgg yàgg na loolu yàgg na waaw lépp ñu sant ci rek lépp sa baaxa ban liggéey bi ngi liggéey sëñ Tuubaa sama samba moom àgg na fa ne moom sëñ Tuubaa gërëm na ko képp ku ci tàbbi da nga am gërëm sëñ Tuubaa ban ñoo lay ñaanal daal yàlla na yàlla yàggal la yàlla dëgëral la yàlla na yàlla kàttanal la foofu ko àgg yàlla nga fa àgg mbooloo mi ko ànd ak yow yàlla na am barke ci la na am barke sax ndax lii barke la ban jërëjëf sëñ Abo Ndiaye liggéey bi ñun sant nañ ci baax ndax salaatu ala nabi moom fépp fi nga defee rek mënu sa dafay ku koy def waaw di ñaanal sëñ Cheikh Touré moom daa yeewoo ku yeewoo la rek. xam nga daayira Moukhaddamatoul Kubra bi ma ñëwee seen ndogu loolee ba ndogu ba noppi bi ma dee ba dugg ci daayira bi ndax daayira def na mat juróom-ñetti kuréel bi fi toll demoon na ba ci juróom-ñetti téeméer yi yoo xam ne ñu ngi ci benn groupe ba nu ubbiwaat yeneen groupe waaye bon ko ci tasaaree ndogale ak ni nga bokkee ci daayira ak ni ma joxe sàq bi waa daayira bépp ñu ngi lay bëggee di la sant seen xol dal seen xol sedd itam ñu xam ne kon ñun ñëpp gëm ne kon daayira bii ñu yore moom incha allah seen xol dal na ci ndax bi sa dugg gi li mu dundalaate li ma jotoon a liggéey ña ma jotoon a àndal li nga ci duggee danoo mel ne danoo bees a teq di doog a tàmbaliwaat seen xol yi sedd guy yàlla xam na ko kenn ko di ko seeri ci biir groupe bi kon daal allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. xam naa nag sëñ Abo damay beral sëñ Cheikh Touré ak cant ndax sëñ Cheikh mii moom dama ko mën a fay ndax dafa maa jox doomam tudd soxna Jaara tudde ma doom bi ma joxee maam Jaara bi ma tuddee doom sax dañoo jegee loolu tax maam soxna Issa sax léegi bu mat a dem daal maam Jaara nekk fi jàng ba tari alxuraan mokkal alxuraan lool mu daal di bis ba ñuy tari bis bañ ko jox di mu ne ko jébbal waa daj soxna si jébbal naa la waaw kon xam nga ne kenn mënu ma koo fay maam Jaara sax léegi jël nañ ko mi ngi jàngale ci daara waaw wallaahi jàmbaar la de ah wallaahi wallaahi jërëjëf boole ko gis nga fonce bi nga gis ni dañoo amoon fonce moom day walangaan ci mbedd mi nit ñi di wax lu ne ni gis nga fonce bi moo ko fi def te maçon yi ba mu leen fi indi ànd ak ñoom ci liggéey bi mujj maa ko Cheikh Touré xaw ma woon ne maçon ka defaraat fee xale yi suturloo yëpp moo ko defar waaw koor gi nit ñi dañ daan tëdd ci dallu guddi lay nekk fi di ko defar ba mu egg kon kii mënu ma koo fay te loolu ma doon def ngir yàlla rek moo tax ma defar
te fonce bi yaakaaroon nañ duñu am fonce bi mel ni ndax fonce bi dara mënu koo feesal te dañ ko liggéey bu wér a wér a wér fii ba téeméeri at du def dara noonu lañ ko liggéey kon nag na ma ko ñëpp ñaanal rek na ma ko ñëpp ñaanal mucc ak yokkoog ndam rek ngeen ànd ko yéen ñëpp te sama turandoo ñëw ba mokkal alxuraan comme ni Mame Diarra mokkale alxuraan voilà Mame Diarra kay fu mu tare nit ñi joxe waaw am naa daara njaare daara jooju ma ëpp ji sax juróom benn téeméeri nit a nga fay jàng jooju laa tudd soxna Fat Jaxate yaay sëñ sa waajur sëñ Saali ji soxna Asu Gaawaan laa ko tudde na maa aminta bu sa ma nga gede maa aminta bu soxna Issa Dieng ma nga kàcc Mame Diarra soxna Kunta Mbacke mi ngi pentu Mbaye Wade soxna Bintu Masamba mi ngi Njaxaay soxna Awa bu sa ma nga fële ci boori Sadio maam Anta Ndiaye ma nga Ndande njoxu soxna Moomi Mbacke ngomeen soxna may mën a Mbacke boo demee ba ci ginnaaw njoxu soxna Xadi Jattu laa tudd daara jooju ubbi naa ci fukki daara ak ñeent daal waaw yëpp a ngi dox nag yu ci bare ngir maam Anta Ndiaye Mbacke moo nekk Thiès léegi lañ ma woo naam ab jimat naam daara dañuy waaj a tari noonu laa ko toppee waaye ji nag laa njëkk a ubbi ji mooy soxna Asu Gaawaan waaw loolu daal nga ngeen ñaanal ma ci bu baax nag waaw al musawwiru anta saburu lazi wajjahta li zamanan wa qad sa'abta bima abahu yallahu anta saburu lazi wajjahta li zamanan wa qad sa'abta bima abahu yallahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin